أجمعين سلام ربنا دائما أن صبي باي مدفتا ثم ابن عوف وسعد وزبير وطلعة كعثمان في الإسلام والإسلام على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما دفلني كيان ثم ابن عاف وسعد ساويا خيكي كوسابيا لو خيكي كوسابيا أبي بكر سابيا أنا عمر سابيا أنا عثمان سابي باي مود فتايا سابي باي مود فتايا كم جرال لخي كم جرال نبي جرال ak mboolem famille bi yëpp rawatina seen kilifa yi seen mag ñi di ay soxna yu baax ke leen jiite ñu gën ko xam ci soxna aji Fatou Sakho ak rakkam ajaratu Ami Sakho si ak rakkam ajaratu Fatou Kiné Sakho ak mboolem seen rakk ak seen mag ajaratu Ndey Sakho mboolem lu askanoo ci Cheikh Mouhamad Fata Sakho ak lu askanoo ci Cheikh Alhaji Cheikh Ahmed Tidiane Sakho ak Alhaji Ibrahima Sakho ak Alhaji Ndiol ak Alhaji Ibrahima ak Cheikh Makhtar Sakho ñoom ñëpp ñu ngi summi sunuy dàll di leen nuyu di leen siyaar di leen ndokkel tabarkalla xol bu feesee borom du mën a wax ndax man wax dëgg yàlla dama kontaan sama xol dafa sedd dama bég ndax lu tax ma bég Mouhamadou Bassirou mii lu mu xewle Kër Madiabel la ko xewle te maa ngi moo bokk dëkk Kër Madiabel ñun waa Kër Madiabel lañ waa Njóobeen Taaleen kon bu xewlee jiite ay rakam jiite nangoo topp ci ay magam nangoo topp ci gannaaw baayam du ñu def lu may bég duñ mën a def it lu may sant ko gërëm ko di ko ñaanal yàlla xàgg di leen wax ne bés bii nag bésu Seyduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam di bés boo xam ne ki ko doon taxawee ñëpp xam ko bés bu taxawaan ne qaala allahu qaala rasulullahi qaala Cheikh Seydi Hadji Malick ba bët set borom xam-xam yëpp a koy wër baat bu mu wax du ca dellu te lu nekk lu nit di xalaat yàlla dana ko jox xam-xamam mu wax ko kooku may la woon goo xam ne yàlla moo ko may Cheikh Mouhamad Fata Sakho ca daraja ja ca xam-xam ba ca wërsëg ba ca juddu wa ca mat ga ca matale ga tabarkàlla Sakho ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd yal na yàlla yokk leeram yàlla jotal yool bi kilifa yi kaamil yi jàng ak asmaaullahi yi jàng lépp loo xam ne lu baax la luñ fi wax yëpp yal na yàlla def ko muy ngërëm mu sotti ko ci seen bàmmeel yaatal ko yokk leen ngërëm yokk leen leer ci barkeb Seexu Tijaan Sarif radiyallaahu taala anhu di am kontante bu baax di ñaan yàlla daje bi yal na ko yàlla gërëm yàlla lu mu gërëm duutu yàqooti yal na yàlla gërëm daje bi mbooloo mi le yal na leen yàlla gërëm képp ku fi teew yal na yàlla jakka la fi defal la fajug xaajo ba la ngay hut nga dajeeg moom mbaa mu fekk la fa nga jékki ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ne la ne sa soxla yàlla xam na ko mën na koy joxe yal na la ko jox ci barkeeb kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ siyaare si file siyaare bi yal nañ ci jëlee siyaadatu ci saayir ak ci baatin dolleeku goo xam ne fay ànd ak mucc yal na ko ci yàlla mayexee kilifa gi ñu ngi lay ñaanal fan ak wér da leen ñaanal nga am tawféex da la ñaanal yàlla sémb bi yal na ko yàlla xàggal te bu ko xàggalee mu xàggal ko ci sa kanam nga jiite ko lu yàgg nag xale yi di mokkal alquran lu bëree bëri mu yomb fi lool nekk fi karaama mokkal alquran yàlla yombal ko fi bi jaay nabi Mustafa ku de xamle yàlla yombal ko fi ku de koo xam ne bu xamle ñu xam yàlla yombal ko fi koo xam ne bu xamee jëfee ko yàlla yombal ko fi koo xam ne bu jëfee it yàlla gërëm ko yal na ko fi yàlla saxal loolu yàlla mën na ko yal na ko yàlla def gannaaw bu ñu mébatee fekkee bés bi ci jàmmo ñuy ñëw fekkee ko ci jàmmo
teew fi tey ci jàmm ànd ak délégation boo xam ne mun nañ ci lim deuxième adjoint au maire Ibrahima Ndiaye ànd ak Kéba Ndiégène ànd ak Souleymane Sow ànd ak Abdou Ndiaye ak ñeneen ñi nga xam ne ñëw nañ c'est parce que dafa am fu ñu jaaroon loolu nag alhamdulilah tey bu ñu ñëwee fii bokk ci jotaay boo xam ne suñu jotaay la xewee na ne ci commune bi nga xam ne moom la ñu yàlla dénk loolu nag dañ ci sant yàlla bu baax a baax waaye gannaaw bu ñu santee yàlla maa ngi nuyu kilifa yu fi teew yëpp di ziare suñu kilifa suñu papa El Hadj Oumar Sakho ñi di ko ndokkeel ci bés bi di ko ñaanal yàlla mu bàyyi ko ci kanam njaboot gi yàggal ko fi lool ci taxawaayam di nuyu chef de village di nuyu Basirou Sakho ak njaboot gi yëpp di wax ne alhamdulilah bés bii nga xam ne ñun ñëpp bokk nañ ko comme ni ko Mansour waxee bu mu jotee le sous-préfet organisé na CLD ñun ñëpp ñu am fa ay mébét ba ci préfet mu organisé CDD yàlla def bu ko defee ku ci nekk nga am loo xam ne amoon nga yéene def ko li ci ëpp yàlla dimbale nañu ñu def ko ci jàmm kon nag loolu dañuy sant yàlla bu baax di ndokkeel ñi nga xam ne ñoom ñoo moom bés bi ak gan yi fi teew yëpp di leen wax bismillah ndax képp ku fi ñëw ñëwal nga ñu donc kon ñu ngi remercier ñooñ ñëpp di wax ne alhamdulilah laneen la nga xam ne moom lañ ko ci war a wax rek mooy di sant yàlla ñaan yàlla ñu fekkeaat bés bi ci jàmm waaye ñaan yàlla buñ koy fekkeaat lépp luy mébat ak yéene loo xam ne dina gën a taaral bés bi yàlla dimbale ñu bañ ko mën a matal liggéey bi nga xam ne nag moom mooy Alaaji Modou Fata Sakho nga xam ne tey jii liggéeyam moo waral lii yëpp daanaka kilifa yi ñoom danañ ci ñëw ñun ñëpp xam nañ ko kon nag loolu noonu dama koy bàyyee kilifa yi ñu yegg ci waaye ñun daal sant nañ yàlla ba nga xamee ne jotaay bi fekkee nañ ko ci jàmm lépp luñ ci mébatoon lu ci ëpp yàlla dimbale nañu mu sotti te am nañ conscience ci li nga xam ne Maodo Sakho wax na ko muy wàllu tànt beeg lépp yaakaar naa ñun ñëpp ay acteur lañ ku ci nekk war nga ci waslu sa àq dox ci waaye nag ñu ngi ñaan yàlla mu dimbale ñu ba loolu yëwan ci jàmm en tout cas dégg nañ kàddu yëpp lépp lu ci suñu wareef incha allahu rabbi dinañ ko bàqeel la ca des le représentant de l'État ak acteurs yi ko séq aussi ku ci nekk dana def li nga war ñu ñaan yàlla nag lépp lu sotti yàlla moo koy sottil yàlla nañu yàlla dimbale ba mu sotti ci jàmm ba ñun ñëpp ñu fekkeeti tal ba buñ fiy ñëwati ci gàmm ñu fekk fi tànt boo xam ne bu taaru la yàlla na ko yàlla def ci jàmm ñu ngi sant ñëpp di gërëm. tur ak sa sant góor ak jigéen di yëggali sunu njukkeel ak sunu ndokkeel ci xalifa famille Cheikh Mouhamadou Fata Sakho muy Cheikh Mouhamadou Bassir mu yeggal ñu nuyoo bi ci njabootu Cheikh Mouhamadou Fata Sakho bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di wax nag suñu teewaay fii sant yàlla gu rëy la ci ñun ci ginnaaw bi nga xamee ne yàlla teg nañu ci boppu arrondissement Ndiédiène suñuy kilifa comme niñ ko waxee li daje ci gouverneur ba ci préfet du département yebel ñu ànd ak benn délégation bu xam ne mën naa citer monsieur le maire de la commune de Kër Socé ak njaboot gi mu àndal yëpp waa commune Kër Socé bi mu àndal yëpp mooy adjoint Mbaye ak yeneen conseils yi mu àndal yëpp ñu ngi leen di nuyu. également préfet mu ngi boole woon ak CDD Kaolack ñu ràññee ci monsieur Ndiaye bi nga xam ne mooy chef service départemental action sociale ak monsieur Fall bi nga xam ne moo jiite développement communautaire. ñooñu lañ ànd ak vraiment képp ku xam ne daal tey yaa ngi nekk chef service ci département Kaolack yéen woon nga ànd ak le préfet du département pour ñu ñëw teewee bis bi. xam naa nag comme ni ñu koy waxee rek bis bi moom dafa am solo ci ñun pourquoi parce que comme ni ñu amee habitude di ko wax état ñaare ñu bëri duñ comprendre lan moo ko tax a jóg mais état du dara lu mooy nit ñi. te damay wax ne état ñaari tànk toujours moom lay taxawee mooy tànk jubal ci wàllu këyit maa li ñuy wax yoon mooy les lois ak règlements yi nga xam ne dañ koy tënk ci dëkk bi mu dox
mais aussi doxalin bi nga xam ne moom la ko war a doxal pour jëriñ askan wi. loolu moo tax son excellence le président de la république comme ni ko ñëpp xamee yebal ñun en tant que représentant état ne gox yi ngeen nekk comme suma tànk ak sama loxo mun fa yegg yéen ñi nga xam ne yéen laa yebal foofu nommé leen foofu bu jotee ngeen dem taxawal ma fa. di gërëm njaboot Sakho yëpp vraiment parce que bis bii li muy wane rek mooy mag ñi seen njàngat dafa am solo te loolu xam naa bala may tëjee foofu laay ñëw mooy njàngale mi nga xam ne moom la fi mag ñi jàngale fii ci Sénégal ku mel ni El Hadj Mamadou Fata Sakho ñu mën ko ci ràññee parce que ku nekk xam na nu meloon ak pouvoiru état bi ci wàllu diplomatie wàllu dox jàmm wàllu jàppale état ci bépp fànn ñun en tout cas luñ nekk xale loolu ñu ngi koy fàttaliku. alhamdulillahi allazi akhrajani min as-zulumati ila nur walhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah bismillahi wa minallahi wa ilallahi wa fi sabilillah wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. mbokk gannaaw kàddu nuyoo ak siyaare ak tatagal ak sargal ak kontaan wax dëgg yàlla waaye nag lu mën a am bi ñuy jëlat kàddu danoo tàggu sunu kilifa muy maam Doudou Sy di doomi xalifa général des Tidianes Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour yàlla ko fi yàlla yàggal te guddal fanam ñoom buñ teewee dañuy yóbbu suñu kàddu ndax mooy li ma doon wax sëñ Habib ma ne ko ñun bu ñuy def dañ leen fii toogal waaye bu ngay ñëwee dañuy dandu mu ne ma waaye nag du tere li ngeen deflanteeg nit ñi te ñu defal leen ko mu rafet ngeen gërëm leen ca te it moom laa wax ak sëriñ bi mu jox ma ndigal ne ma naa ko def kon nag lor du ci am ñu ngi gërëm ñëpp Hadji Malick di gërëm Alaaji Omar Sakho nga xamante ne mook sunu waajur ñoo bokk baay waaye nag buñ ko gërëmee sëriñ bi moom ñun dañuy jéggalu ndax coono biñ ko teg waaye nag ñoom njaboot jaral na leen loolu maa ngi ne ko bi nga ñëwee sax mënoon ngaa lafu noppatu tuuti mu ne ma pexe amut kon nag si Malick ñu ngi lay siyaara bu baax ñu ngi lay siyaara bu baax a baax a baax di la yóbbante waale sunu siyaar ca kilifa gu màgga te di wax ne xadara bi seen xadara la seen njaboot a fi nekk luñ fiy def rek dañ leen fiy wuutu tabarkàlla ndax loolu ñu góor gi jàngal waaw bu ngeen ñëwee daal ñu summi suñuy dàll summi suñuy mbaxana jox leen ngeen doxal xanaa nag dafa xaw a xat di jégalu nag bu baax kàddu yi Hadji Malick dafa am lu xew ci jamono su préfet toogal fi préfet toogal fi gouverneur toogal fi ministre de l'intérieur toogal fi premier ministre toogal fi président de la république ànd ak monsieur le maire Malick Ndiéguène taxawaayam rafet na ci jàng yi gàm macha allah yàlla ko yàlla fay coonoom ak ñaqam su préfet yow it yàlla la yàlla fay sa coono ak sa ñaq noonu lañ koy ñaanalee préfet ak gouverneur ak ministre de l'intérieur premier ministre ba ci président ak membre gouvernement bi yëpp wax dëgg yàlla ku def lu baax ñu wax la ne la def nga lu baax su ko defee honorable député Demba Diop Sy amuñu fayam Demba dafa am lu ñu boole ak moom xam na ko ñun xam nañ ko lu waxi jotaay bi waaye nag loolu ñu ngi ciy gërëm sunu jarbaat Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy ndax lu ci bari ci loxoom la jaar lii ni mel yépp amul benn dërëm buñ ci génnee du chaise du baas du tànt Hadji Mbaara lépp ci poosu Demba la jógee kon nag ku la defal lu baax bu nit ñi teewee say mbokk nga wax ko
discours bi nag dañ koy dëxëñ rek waaye li ma ci gën a intéressé man muy li xew ci jamono te sëriñ dafa am lu xew ci jamono xam naa intellectuel nga yaa ñu ko gën a comprendre mais lu mel ni bu amee xam nga gàmmoo dafa war a dépasser yonent bi Abdoulaye baayam Aminata yaayam moo juddoo Màkka moo gàddaay dem Medina moo fa faatoo moo xeex Badar moo woon bëtt maag moo doxloo garab ga dafa passé Serigne Cheikh yàgg na di ci insister parce que mënu dajale di ñëpp ñu ñëw dajee actualité bi am nga mën cee war a jukki waxtaanee ci jukko yonent bi ngay wax loo xamante ne depuis 100 ans ñu ngi koy gàmmoo doy na soxlaatuñ loolu ci gàmmoo danoo bëgg bu ñuy gàmmoo nañ wax li nga xam ne moo tombeek actualité ñu branché si la yonent bi doon jàngale parce que yonent bi jamono bu nekk jàngale na ko kon nag nañuy jël la yonent bi doon jàngale di ko boole xilaas ni Serigne Cheikh daan def loolu war nañ cee jéem a insister. sa ñu koy xamul YouTube xaw ma lu ma xamul li ngay dégg diw nee nañ justice amul état nangam wala opposition nangam xam nga mooy sànq liñ doon wax dafa am lu yàlla wax ci aaya boobu inna allaha ya'murukum an tu'addu l-amaanaati ilaa ahlihaa yàlla dafa wax ci àtte nit bu fekkee ne da ngay àtte da ngay taxaw ndax bala ngay àtte dafa am looy def mooy da ngay yëkkati sa loxo ci kanamu nit ñi waat ne lii ngeen ma jox danaa ko doxal ni ngeen ma ko joxee ndax yàlla daf ne an tu'addu l-amaanaati ilaa ahlihaa wa izaa hakamtum bayna naas an tahkumu bil adli parce que sa population ñoo la wóolu loolu ñu jox la ko mais ñoomi neen bu ñu amee problème boo leen di àtte ki am dëgg jox ko ko ki am toor jox ko ko monsieur procureur Sow ñu ngi lay siyaare baax la nuyu ak met ba moom suñ mag la ndax ñoo bokk benn baay tabarkalla ñu ngi leen di siyaare bu baax mais booy àttee li alquran wax àtteel nit ñi ci màndu ki am dëgg jox ko ko ci tooñ nga ne ko yaa tooñ yonent bi ne ñetti àtteekat rek ñoo am ci àdduna nee na ñaar ñi ñu ngi safara benn bi rek a dem aljana ñu ne ko mooy ban mu ne ki nga xamante ne xam na dëgg di ko àtte kooku aljana la jëm waaye nee na ki nga xamante ne xamul sax nu ñu war a àttee ñu fal teg ko fa ngir lan doole wala pouvoir yonent bi nee na kooku safara la jëm parce que du àtte dëgg ndax xamul la muy def ka ca des mu ne ki nga xam ne jàng na nu ñuy àttee xam ne àtte bi lii la Masamba moo tooñ Mademba moo tooñ Paate mu ñëw jël Paate jox ko dëgg Masamba ak Mademba mu ne leen yéen a tooñ Paate yonent bi nee na kooku moom xam na dëgg mais àttewul dëgg dafa jeng dem ànd ak neen yonent bi nee na kooku safara la jëm ci xam dëgg àtte ko rek moo jëm aljanna kon nag nañ bàyyi xel ci àtte lu garaaw la lu sensible la sëriñ dafa am nag lu xew foofu la ñuy tëjee dañuy gërëm ñi fi toog yépp sunu famille bopp ñu gërëm leen ci taxawaayu waa Caaxo commencé ko sa kër alaaji Cheikh miy mag Ablaye Sakho nekk sa bopp ba ñu koy siyaare di nuyu waa kër alaaji Cheikh yëpp di siyaare waa kër alaaji Modou Fata ñoom ñëpp ñuy sama sëriñ di samay sang di siyaare wit waa kër alaaji Modou Sakho jiwaalo te alaaji Ablaye Sakho ñu koy wax Pape Sakho nekk sa bopp ba di nuyu tamit di gërëm waa kër alaaji Ibou Sakho te alaaji Modou Fata nekk sa bopp ba ak ay rakkam di nuyu it waa kër alaaji Njool Sakho te alaaji Modou Fata tamit nekkaat sa bopp ba di nuyu di siyaar waa kër alaaji Omarou Sakho te alaaji Moustapha Sakho nekk sa bopp ba di nuyu it di siyaare waa kër Muxtaar Sakho te Seexu Sakho nekk sa bopp ba waaye nag noonu la ñuy gërëmee alaaji Seex Pànne sunu mag la sunu kilifa la sunu lépp la
luñ dugg mook ñu nag moom ñoo koy bokk moom ñu ngi koy siyaare di nuyu taalib yëpp di nuyu waa dëkk bi naa dafa xaw a xat waaye borom dëkk moo daan wax ci turu taalibe yi tey xataay boobu nag moo tax waaye sëñ Aliou ñu ngi lay jéggalu bu baax loolu xam naa beneen yoon incha allah danañ ko gën a organiser su ko defee dëkk bi nag kër ba kër buntu ba buntu ñëpp lañ gërëm mbokk yëpp gërëm taalibe yëpp ñi nga xamante ne ñu rek moom ñooy bokk Alaaji Modou Fata ñëpp lañ gërëm ñëpp lañ gërëm Babacar Kébé monsieur sous-préfet yaak monsieur le maire ak ñi ngeen àndal yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen yóbbante ngërmande ci seeni kilifa ba ci président de la république muy waa Sadioga Kër Farba Felaan ba Sum def nañ seen délégation bu mag ñëw dajale la ñuy dajale te mën naa wax ne ñoom lañ dajale sax mën naa gàmmoo xam nga séeréer dafa xër waaye nag yëf yi seen yëf la ñoo ko moom Hadji Mansour Sakho dafa am luñ koy beral ndax dafa am taxawaay bu mu taxaw jumaa ji ku ko gis ni mel bii mooy ñaata yoon yoo xamante ne heure bu ma ko wooyee ne ko Hadji Mansour mu ne ma ne ko jumaa ji nangam balaa suba mu yónnee fi ku ñëw def dëbi loolu nag dama toog bi mu ko defee su ma xol sedd lool ma ne bushraka fi usratina laka sururu nasaraka allahu fii daarayni mansuuru bi ma waxee loolu am ku ma ci waxtaanat ci woy bi mu ne ma bul jaar foofu te santoo ma ne alhamdulillahi man xasanaa karaman rukunan qawiyan fasaaka ruknu mansuuru Hadji Mansour mii alhamdulilah man de sant naa yàlla lool man xasanaa yàlla mi nga xam ne jagleel nañu karaman nit ku baax ku am njëriñ ci famille Sakho bii Mansour inna fi'laka alxayr inna fi'laka birrika ya habibina mashhur naka jëf ju baax ji nga xamante ne moom nga dëkkee di ko def fii ci hadara bii wallaay ndeysaan yaay soppe bi nga xamante ne yow la ñëpp siiwee ndax sa waajur moo la jël tuddee la Alaaji Mansour te mag ñu jàngaloon nañu kër goo ko tuddee nit ak ñam bokkal moo fay ëpp wërsëg mag ña ñu ko waxoon ndax wërsëgu maam Alaaji Mansour ma ne ko sayalta wallaay Hadji Mansour rafetal nga jekkal nga taaral nga masjidana sunu jàkka ji sëriñ bi ne gannaaw aoudu billahi min asheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim assalaamu aleykum nee na day kar xalifaam rek tuuti ci gàttal ne ñu ngi tudd ñëpp d'accord nanu mbir mu ne am na fu muy jaar ba mën a am njariñ waaye ñun ñu toog fii baayam ñu ngi fi jëflanteelul bariwul ñii woote ci diine ji bari na ñun li ñuy woote ci diine ji bari na waaye nag dëgg suñuy jëf néew na ci bu sëriñu alxaaji Malick ñëwoon toog fi ak njabootam ku ci ne ci yéen bëgg nga ko jox loxo yëkkati dara teg ci loxoom mu dajale fi lu fi nit di liggéey ba weer dee te du ko am mu am ko ci benn jotaay waaye ngeen yaakaar ne loolu ci diine la bokk wala ci sharia la bokk yéen la seen diggante ak moom waxu leen baaxul de waaye nag sëriñ booba ci allahumma dong la mën a yem seen aajo faju ci mbaaxu yàlla waaye néeg bii
yonent bi moomu ko alxaaji Malick moomu ko Serigne Touba moomu ko maam Abdallahi Niass moomu ko maam Limaamu moomu ko Cheikh Omar Fouti moomu ko yàllaa ko moom mbokk yi bu nu wootee waxu yàlla taxaw leen ca saasi def seen pas-pas ndax seenu dërëm bu leen wanoon la mu leen di faggul ci seen diggante ak seeni borom ci ay rëcc yoo xam ni mënoon ngeen caa bañ a rëcc kon di ngeen ci def lu ëpp la ngeen defoon kon nag ci bañ a yàqal xalifa bi waaye organisation la laaj fii ñu toog ba keroog jàkk ji pare looy am na ci def yow mi addee Serigne Saliou Mbacké mu def ko ci jumaa ji na nga fexe ba tëral ko ni ko yàlla bëggee fexe ba bu dara na wa aleykum salaam wa rahmatullah sëriñ bi ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu xam nga sëriñ bi nee na moom xanaa déggu leen nuyoo bi ne mi ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp di ci jiital maamu boppam di maam alxaaji Mor Jàmm Si ndokkeel nag borom gàmmu gi di xaaji Seega Sakho Ilimaan mi yal na yàlla guddal fanam di leen andil nuyoo xalifa bi Sëriñ Babacar Si Mouhamadul Mansour ak ndokkeelam ci guddi gii ak ndokkeelu njabootu maam Cheikh Sidil Xaaji Malick yépp dale ko ca rakkam ju baax ja Cheikh Sidil Xaaji Malick Si Maodo ak Serigne Babacar Si Abdoul Aziz ak seeni rakk andil leen nu yëpp Serigne Cheikh sunu kilifa sunu mag sunu sëriñ ne benn kàddu rekk lay wax pour bëgg leen a assurer dalal seen xel bu du woon ak kàddu googu déedéet du jël kàddu day doyloo gàmmu ak teewaayam fii mu ñëw di sunu kër wayjur wii waaye di kër Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy ndax lu alxaaji Modou Fatah moom Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ko moom ñu àndoon àndu dëkk ànd boo xam ne bii fan ko ràbbee kenn fekkewu ko te ñun nag bëgguñu lenn lu dul ngërëmal sunu wayjur yooyu képp moo tax fan yii yëpp gaa yi woo nañ ma yónnee ma message liiru ko lu tax lin ma yëgal gënuñu ma cee bokk Allah te da cee engagé wu te moom ku ko xam ni kàddoom bu xasee jug jeex na de te nag du waxantu de lu mu gëmul it du ko wax mais du ma wax lu ma gëmul de lu ma namm la def it
duma ko def ci kàttanu yàlla waaye fii nag day sama tànt di sama gàmmu di sama dëkk wax naa leen ni tànk maa ngi am wér yàlla di ma bàyyi ak sama ruux bu ma nekkoon ba gannaaw asamaan gàmmu gi jot jarul fàttali maa ñëwal sama bopp allahu akbar ay waay def leen nii waay nee na loolu sama engagement la bu ma am tey jii la jóge France agsi ci vol bi dem sama kër bàyyi fa bagage am nee na jubal si fii ci gàmmu gi allahu akbar wax ba mu waxoon nag ne tànk maa ngi koy mën di wér fu ma fekk danaa ko bàyyi ñëw fii fi ma fekkoon nag ñaar yëpp ngànt la woon ci man bu njëkk bi dafa nekkoon ak way juróom di xalifa bi Sëriñ Babacar Si Mouhamadunil Mansour ñetti semaine ngi ñoom ñaar ñoo nekk démb la ko tàggu wala bërki démb ne ko gàmmu gi mu ne kon nag loolu ngànt la ñaareel bi mi ngi woon baytullahil xaraam gis nañu ko àjjuma bi passé bi mujj ci rajab bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi ko jullee ci rawdu sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam la mu doon def ci Shaabaan bii la waroon jeex gàmmu gii moo tax ma dagg ko ñëw fii allahu akbar allahu akbar pour wax la rek fi mu àgg fi ko gàmmu gi àgg ak borom gàmmu gi ak xaritam ba soppem ba Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Si ak it mag nag mën naa rukku laalo te du mokk mag mën naa rukku laalo te du mokk kon daal ci gàttal ñi ngi leen di ndokkeel ci sunu yëfu bopp di ñaan yàlla taxawaay bii yàlla na ko yàlla yàggal min Baye Modou Fatah bu dellu si waatoon du rus de ndax lan bu fi bàyyi woon benn def ngeen ko junni yàlla na yàgg te baayam daana wax naan bu ñu naan doom bu ñuy ñaan doom taxawoo tax parce que bu ñuy wax taxawu tële ak wuute moo tax ku tëlewul wuute woo yaay taxawal sa bopp waay parce que xalifa bi Mouhamadul Bachir jërëjëf yàgg koo ko bokkal Serigne Babacar Si Mansour wax na ko lu bari bi mu ko tuddee alxaaji Modou Fatah Sakho tabaarakallahu mu yóbbante ndokkeel gërëm cant wax lu rafet yóbbante it ni bu leen ko fàtte ci ñaan insha allahu taala yàlla na fi yàlla gën a saxal jàmm amul benn kër wala tànt nga dugg ca fekk ca yàlla ba mu jeex tàkk te dara raxu ca maa nee na man day sëriñ Habib bareetul lu ma koy gis ca yàlla waaye walla kër goo dem
Tiwaawan ak feneen ak feneen ak feneen ak ci bokk yam nga dugg ci tànt dugg ci tànt wala ci kër wala ci kër yàllay kese yàllay kese dara raxul gu dara raaxul te doo ci gis bakkan te gisoo ca genn bakkan bareetul de ah déedéet bareetul nag ah mu xaal la def ni bareetul de ah fi mu ne nii de bareetul de ndax jàkk yi waa ndax jàkka yi boo ca demee boo ca demee bakkan a nga fa taxaw bakkan a nga taxaw bakkan a nga fa bakkan a nga fa gàmmu nga gàmmu ga bakkan a nga fa bakkan a nga fa taxaw conférencier conférence ya bakkan a nga fa bakkan a nga taxaw cey bakkan di Xaaj Malik nag moom Cheikh Seydi El Hadji Malick nag radiyallahu anhu gàmmu ba muy sos gàmmu dafa waxoon ni dafa waxoon ni ku bëgg ñu yëg ca fa kay gàmmu ku bëgg a yëg caf kay gàmmu nañu fexe ba bakkan bañ caa bare wàll mbokk yi nan fexe ba bakkan bañ caa bari wàll di ñaanal yàlla Cheikh Mouhamadul Bachir yal na yàlla gën a guddal fanam Seydina Ali yàgg ñi ngeen ko seetal yépp doomu baay yéeg doomu ndey yéeg seen jigéen yu baax yéeg waaye di ca seet bi nag ah maam Ami Sakho Sakho Ilimaan mi nga xam ni maam Khalifa si def koo botti rek dóor ci suuf waaye ah soxnaam la yóbbu de di siyaara sunu jigéenu bopp soxna Fat Kinne tabaarakallah waxtu wu ne ajjuma ju jot mu yëglu ci téléphone am moo xam mu tontu moo xam mu bañ a tontu yónnee ko message bis bii nag fii mu toog mi ngi fi toogaaleel Ibba Diop wóor na ko ni fi mu toll nii bu jugee ci gàmmu gi lu mu ko laaj dara ko jox jógal taxaw mu sol ko waay sëñ bi sol ko yal na yàlla ak si yoonu jàmm yàlla yàggal suñu kanam si gudd fan si ak wér si nangoo si tarbiya si ak si diine ji xol yi abi su kanam am mbokk gi amiin mani nan ko bàyyi mu jóg